Thank you for joining your YouTube channel jàng angale ci wolof dikkaat nañ ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di leen jox seen bindi angale ci ayu bis gu ne tey nag nu dikk ak yéen ci naka lees di waxee maanaam waxtu wu jot naka lees di waxee waxtu wu jot ci angale boo bëggoon a wax ni what time is it mooy ban heure a jot wala wan waxtu nga yor kon loolu mooy sun bindu tey what time is it mën nga ko laajee noonu wala what time do you have what time do you make it yooyu yëpp ay xeeti expression waaye ginnaaw dañu doog door nañ tënku rek ci what time is it mooy naka ban waxtu moo jot ban heure nga yor suñ bindu tey nag dañuy tënku ci ñaari waxin ci anglais dañuy bàyyi xel ni am na ñaari xeeti waxin yoo xam ni moom lañuy waxee maanaam jamono ju jot am na ci noo xam ni noonu la américains yi baaxoo di waxee am na ci loo xam ni moom la britannique yi anglais yi di baaxoo di waxee bu ko defee nag bu ci nekk rek yaay xool ban nga ci tànn ñaari yoon yëpp baax na ñaari yoon yëpp baax na kon dañuy ñëw ci bu njëkk bi kon am na ci boo xamante ni li ngay njëkk a wax mooy maanaam waxtu jot boo jëloon fii ci kaw gis nga maa la ko bindal fii 2 10 yéen fàttaliku ni jàngoon ngeen numéro yi jàngoon ngeen chiffre yi jàngoon ngeen ba mën a wàññi téeméer boo leen delluwaatee ci bindu njëkk yi su ma juumul bindu juróom-ñaar la woon maanaam 7 wala lu ko mel gisoon ngeen ni jàngoon ngeen ba mën a wàññi kon mboolem wàññi rek fii ba téeméer mën nga ko wàññi kon li am solo rek mooy nga bàyyi xel yooyu nga jàngoon boo xoolee lii ci wàllu heure da ngay gis ni fii tout moo jot tout maanaam ci français mi nga xam ne min nga ko da nga naan 2h10 loolu aw yoon la ok loolu aw yoon la mooy yoon wi gën a yomb nag léegi ci anglais boo ko doon wax da nga naan kon 2:10 bu ne la what time is it nga ni ma it is 2:10 moom laa la bindal fii gis nga moo gën a yomb mooy yoon wi nga xamante ni si ni ko français waxee nga koy waxee doo soppi dara da ngay wax minute yi da ngay wax maanaam heure bi jot daal ci teg nag minute yi nga xam ne moo ci tegu 2h10 ñaari waxtu tegal na fukki simili ok 2:10 gis nga 2:10 moom laa la koy bindal what time is it my friend it is 2:10 ok it is 2:10 mooy 2h10 ñaari waxtu yu tegal 10 yu tegal fukki simili kon loolu mooy yoon wi gën a yomb ñu koy tuddee digital loolu c'est pas important li am solo rek nga jàpp ni yoon woowu mën nga ko waxee mooy wi gën a yomb ñaareel bi mooy da ngay wax minute yi ba pare ba noppi maanaam da ngay wax minute yi ba noppi doog di wax nag li nga xamante ni si ni moom mooy waxtu wi jot xam nga boo xoolee fii da ngay gis ni kon 2h10 moo jot maanaam 2:10 moo jot boobaa kon da nga naan 10 it is bu ma ne la what time is it nga ne ma it is 10 boo waxee 10 ba noppi daal di wax baat bi mooy past mooy tolloog rek maanaam tegal na ok mooy past mooy rek mooy maanaam mooy fukki waxtu yu jàll ci ok boo ko moo doon teg naan fukki waxtu yu jàll ci ñaari waxtu waaw day mel da nga ko wëlbati kon da nga naan kon ñaari waxtu tegal na fukki minute bu nekkoon ci anglais naan kon fukki minute yi jàll na ci ñaari waxtu maanaam loolu dama la koy jéem a tekkil ngir mu nur lu jege ci yow waaye li nga war a bàyyi xel rek mooy da ngay njëkk a tudd minute yi da ngay njëkk a tudd simili yi doog di tudd nag heure bi kon gis nga kon 2:10 moo jot yoon wi nga xamante ni mooy yoon wi gën a formel nga xam ne moom mooy britannique moom la ëpp lu ñuy jëfandikoo moment boobaa moom da nga naan kon it is 10 past 2
it is 10 past 2 maanaam 10 tegal na fukki 10 tegal na maanaam 2 ñaari waxtu tegal na fukki minute loolu mooy ñaari anam yi léegi dina la indil tableau boo xam ne da nga ci gis ñaari anam yëpp nga mën koy bàyyi xel léegi-léegi nga bàyyi xel ni américains yi ñoom foo xam ne zéro la dañ koy wax o lañ koy liire o da nga ko gis ci tableau bi kon nañ xool suñu tableau bi nga xam ne mooy naka lañu waxee lañu war a waxee waxtu kon nii nga xam ne noonu laa jëlee two ci laa appliqué mbooleem waxtu yi ngir leeralal la ak yi nga xamante ni si ni ñooy ñëw maanaam two kon gis nga ni mën nga ci appeler two boo xasee ba xam two ni nga koy waxee rek da nga ko xam ci three mooy 3 heures 4 heures ba mu jeex boo jëloon two bu nekkee two rek moo jot nga xam ne dara tegu ci noonu noo koy tuddee kon mooy 2 o'clock gis nga o'clock bi lu am solo la mooy maanaam mooy li ñu naan pile ci français boo ne 2 o'clock mooy maanaam two dara tegu ca bu nekkoon ci weneen yoon wi kon yoon wi njëkk bi nga gis ni kon mooy yoon wi nga xamante ni si ni mooy yoon wi gën a informel yoon wi gën a formel maanaam nga xam ne boo bëggee làkk anglais bu jub ni ki noonu tamit boo bëggee gën a bàyyi xel anglais académique mën ngay waxee nii ok teewul tamit bii tamit moom la américain yi di jëfandikoo nekkul ni dafa baax na ñaar yëpp a baax ñaar yëpp a yam boo ci wax rek am na solo waaye yaay xool bi gën a jàppandi ci yow nga koy jëfandikoo ndax langue c'est une communication fexe ba sa soxla jàll am na yeneen objectif yoo xam ne nag keneen ki nga xam ne loolu yitte na ko mën na jaay sukkandiku mais li la yitteel rek mooy fexeel ba xam naka ngay waxee heure boo romboon ci mbedd mi ñu laaj la heure nga mën koo wax ci anglais kon gis nga it's two bu nekkoon beneen bi kon daanaan two rek du jar nga naan o'clock kon o'clock gi mooy benn catégorie bi fii mooy niñ koy bindee rek laa lay jox fii boo amoon fii 2 heures 6 kon noo koy waxee danaan kon 6 minutes past 2 mooy kon da ngay njëkk a wax li ñu tuddee minute yi doog di indi maanaam heure bi jot loolu ngay waxaal fii rek 2:06 kon fii nii gis nga américain bu nekkee dafa am zéro au lieu que ñu naan ko zéro dañ naan o lañ koy liiree 2:06 gis nga fii 2:06 maanaam mooy 2h06 la même chose nga gisaat fi gis nga nine mooy nine mooy nekk nii 9 minutes past 2 gis nga mun la 2:09 2:12 nga ni 12 past 2 gis nga mooy 12 rek bàyyil xel ne yëpp jàngoon nga ko bu nekkee bind bi daa jafe ci yow ngir chiffres yi xamoo ko da ngay delluwaat ci bind yu njëkk yi am na ci boo xam ne ñu ngi ko jagleel maanaam wàññi maanaam numbers ngir nga xam naka nga koy mën a liiree am na lu ñu tuddee nag quart maanaam mooy bu nekkee dafa jot 15 fukk ak juróom loolu ñu ngi koy tuddee a quarter past 2 loolu mooy bu nekkee ci kii bi lu jar nga naan 15 minutes past 2 non mën ngaa wax rek quarter moom mooy quart maanaam 2h15 ci beneen façon bi mën nga ko waxee 2:15 maanaam mooy 2h15 bu nekkee da nga am 20 nga ni 20 past 2 bu nekkee ci beneen bi nga ni 2:20 ok 25 past 2 2:25 bu nekkee 25 nga ni 25 past 2 bu nekkee bi nga ni 2:25 bu nekkee 30 kon gis nga quarter mooy quart bu nekkee 30 moom mooy half lañ koy lire half ok it's half past 2 mooy et demi maanaam boo ne 2h30 nga ne half past 2 maanaam et demi moo jot rek kon foofu gis nga kon minute ngay njëkk a liir doog di liir minute ngay njëkk a dawal doog di dawal heure bi jot bu nekkee ci beneen façon bi yaa ngi koy waxee 2:30
2:30 maanaam mooy 2 heures et demi. léegi nag bu nekkee weesu na half kon yaa ngi ñëw ci moyen li ñu tuddee moyen maanaam nangam des na ndax boobaa kon au lieu que ngay wax tout da nga naan kon 3 heures moyen nangam 3 heures moyen nangam 3 heures moyen nañ lañ koy waxee ci anglais mooy baatu tout rek tout tout ok tout bii nga gis nii ci digg bi gis nga ma warale ko nii moom day wane ne moyen la moo tax fii nii gis nga bu ma nee 2 heures 35 mooy kon 25 maanaam kon 2 heures 35 kon 25 moo tee 3 heures jot kon dama naan 25 mooy 25 to 3 25 des na ci 3 ok 25 to 3 bu nekkee façon bu njëkk beneen bi moom amul loolu mën ngaa wax rek 2:35 du jël ngay wax mooy bu nekkoon 40 moo jox 2 heures 40 nga ni 20:3 noonu nga koy jàppee ba mu jeex bu nekkee dafa nekk moins quart nga ni 2:45 ok mooy 2:45 kon foofu gis nga da ngay lim rek heure bi ni mu jotee gis nga toujours nag li ngay tàmbali li nga ci boole it is mooy it's rek it's ngay wax daal di wax heure bi bu nekkee dafa des 10 nga ni 10:03 moo des ci 3 heures maanaam fukki simili moo des ci ñetti waxtu bu nekkee 5 la nga ni 5:03 noonu lañ ko defee ba mu jeex bu nekkee 3 la nga ni 3:03 kon loolu moom mooy ci tënk ni ñuy jàngalee waxtu am na ñaari façon boo xam ne moo gën a formel moom la anglais yi di jëfandikoo anglais britannique yi nga xam ne da ngay wax minute yi ba pare doog di wax ba noppi doog di wax heure bi jot beneen bi nga xamante ni si ni kii la rek da ngay wax heure bi ni nga ko gisee nga koy waxee rek doo ci soppi dara kon loolu moo nekkoon seen bindu tey jëmoon ci what time is it naka la ñuy xamee waxtu yi wala naka la ñu mën a waxee waxtu bu jot seen jàng anglais ci wolof ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon thank you very much bye